yéen mbokki jullit yi fi teew mbokk ñu ngi leen di siyaar di leen jot li nuyoo kilifa bu tedd bi nga xam ne moo toog tey. kilifa gi mooy Sëriñ Sambay. Sëriñ Sambay nag defe naa waxee ci ngeen ba tey mooy kan ba tax na boobu fànn mën nañoo wax ne du jar ñu li ci sori naan leen kii mooy Sëriñ Sambay fii la jaar nii la demee nii la demee loolu moom mën nañ ci bañ a sori ndax sëriñ bi dafay koo xam ne ci xam-xamam yàlla da ko cee dimbali te moom itam mu am yéene diirub li mu fiy nekk muy di ci dimbali ñi nga xam ne dañu ko yittewoo ni nga xamante ne sunu borom noonu la ko waxee ne bu amaa bi ni'mati rabbika fa haddith kon day jaadu saa su nekk bu nu yàlla defalee xéewal nuy sant ci xéewal bi te itam loolu noonu ci mën a sukkandiku ci ba tey li mu wax ne fa sakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kon sëriñ bi loolu rek ci la fas yéene delluwaat tey maanaam nag bis bi nag dafay bis boo xam ne bii dañu koo jagale soxna su tedd di soxna Jaara Buso loolu nag moo tax sëriñ bi daal di indi bis bi kon thème bi mu féetale ko ci jigéen ak wàllam ci lislaam maanaam taxawaayu jigéen ci lislaam loolu kon mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg a waxtaane tey bu ko defee ñun ñëpp ñu fas yéenee taatan jéem cee fas yéenee jariñu ba kenn ku nekk li nga fiy jële nga fas yéene fii ba bis bii dellu si déwén nga mën di ci jariñu te amaana sax dafay weesu di ko weesu waaye nu bañ a fexe ba jóge fi fekk ni ñu ko waroon a jàpp wuñ ko ni kon asalaamaaleykum wa rahmatullah kon sëriñ bi noonu li ci taatan fas yéene déglu te ñaan yàlla doon dajale ko fi ci ay déwén jërëjëf. ba tey nag wax bëgg kon sëriñ bi dafa bëgg a def waxtaan wi waaye mu bañ a doon waxtaan woo xam ne bii day gudd léegi daf koy def ci biir boo xam ne bii du gudd lool am na nag lu ca war a topp loo xam ne loola moom ñëmul fenn mooy kenn ku ci nekk ci yéen ñi fi nekk boo amee loo xam ne bii da nga koo fas yéene laaj ci sunu mbirum diine loolee nu laaj ko bu ko defee sëriñ bi danañ ci tontu kon asalaamaaleykum wa rahmatullah kon sëriñ Sam mbooloo maa nga defee kon ñu ngaraan ko jërëjëf. kon man ngeen a préparé question yaa na tànnaa muy waxtaan noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين كلهم من اهتدى بهديهم نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في جلدي mbokk taalibe yi naa bi ñu santee suñu borom rabbul izzati jalla wa ala ci këm suñu kàttan ndax kenn mënu koo jox xàqam ci sant ko ndéef wat na ci lu mu def mag mag lu jege yàlla lu mu xam-xam yàlla mënu koo jox xàqam ci cant xéewal ñëwul fenn yërmande ñëwul fenn baax ñëwul fenn ñu ngi ci yoon bi sallallahu taala wa sallam nga xam ne moo waral lépp lu am te xarit suñu borom bu ñu fonk bu mu bëgg bu mu yëkkati bu mu kàttanal fab fan yi tax yëpp jox ko xiir leen ci fab digalam góor ko ay tereem kon suñu borom nga xam ne ci baaxam bi mu bindee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
tànk ci leeram bind malaayika yi bind leeru yonent yi bind leeri ngëm ñu gëm ñëpp ulamaa yi wax ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu borom bind maa ngi ngëm yëpp dajewuñ ci am na ci ñoo xam ne mais kenn ñu tegul ci ne ci ñu mën a sukkandikoo seen wax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo gën lu ci yàlla bind waaye ñenn nag ne suñu borom bind ci coobaral kenn loolu ba tey ci tawxiid la dellu mën na nekk waxtaanu boppam ndax bind koo di am waaye moo gën bindeef yëpp moom ñu wax Zamakhshari rek ci teg ay kaddu jëru la nekk li ndax sukkandikoo fu dëgër dañoo sànni ay waxam mais lii ijma mooy loo xam ne borom xam-xam yëpp daje nañ ci nangu ko yéen nag képp ko xotti ijma sa diine wóoratul loolu ijma la su borom tànqati ci leeru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gannaaw ba nga xam ne borom def na leer ga muy sëmb ci géej gi tawxiid muy jox qudra muy di ikram maarifa shafaa al juudu al xikam géej gi ci nekk mu ngi def sëmb di sàbbaal suñu borom xeetu sàbbaa wu yeneen ci ndefi xamul axqaaban mooy xoq bi bari xoq bu ay junni at la ba leer ga ko suñu borom tabaraka wa taala xoolee mu set leer yi yeneen ci juddoo ca yonent yooyu taxuñ ñuy wax leer yi wàllu mag ñu gën a mag yi fekkat ci ñoom ci gannaaw bi mu borom sàkk ci jaam ñoo xam ne fàttaliku nañu ba leeru sallallahu alayhi wa sallam dee sëmb ci géej yooyu dañu nekk ci biir leer ga ñu mën a wax ne kon suñu borom may nga fàttaliku loola te wóor na bokkoon na te mën a wax ne jaabu naa sama borom ci sabbaag bi soq ko ci sabbaag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan gën a junni at te kenn bindul dara ñooñu mu sàkk ci ñu mu wërsëgale di tuddee as-sirrul masuun moom la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu di wax ci jaawatu mi nga xam ne mooy xaatimatul mafaatih di arab di xaatimatul mafaatih mooy ku dox ba jeexal dem saw yoon ba dellu si di natt ni si la jaar xam ne matal nga lépp dara desul mu jaawatu bil furqaani rabbi al mu'in malak nafsiya wa zahzahtu al-ayn ci la wax ne axfaaliya sirral masuun allah xubban wa la ilaha illa allah xam ne ñoom seen wax lu mu rëy rëy lu mu la jommal lu mu la jaaxal yaa ko xamul ndax àgguloo fi ñu ko mën a xame waaye lu sukk fu dëgër la ñooñu mu sàkk ñu di ay yonent sàkku ca jigéen dara war lu ko nag ñu dul jigéen dafa am ngànt bu ca génne ak manquéem wala wayafam ngànt li mooy genn jigéen mën la xuus ci biiri góor te góor ñi la yonent war a àndal di xare war leen a jiite ci julli war leen di atte war a amee seen kilifteef ci lépp ñuy dellu ci moom ci bépp xew bu leen jaaxal jigéen am ngànt ñu teg ko fële denc ko nag wàllam kon bi nga xamee ne dañoo ak fii léegi ñu fàttali ma ne julli gi julli suñu maam jaara ji la radiyallahu taala anha te kon dana rafet ñu def waxtaan wi mu aju ci jigéen ci lislaam jigéen nag ci lislaam cëram rëy na suñu borom tabaraka wa taala boo dee jàng alquran mu tuddee góor ñi tudd jigéen ñi bu ne man amila saalihan dafa ne min zakarin wa unsa képp ku jëf-jëf ci rafet ngay góor ak ngay jigéen waxul ci wetu yool ni muy defee ci miraas nga xam ne góor day am ñaar jigéen am benn waxu ko ci yool moom ku gën a rëy ngëm gën a set xol yaa ëpp yoolu jëf ngay góor ngay jigéen jigéen nag moo jiitu ci lislaam jigéen a njëkk a dugg ci lislaam jigéen a njëkk a julli jigéen a njëkk a tudd yàlla sayyidatuna Xadija radiyallahu taala anha
bi sallallahu alayhi wa sallam gisee Jibril ca xaaru Xiraa te tiit jaaxle xamul li mu gis lu mu doon mu foog ne ak dafa koy bëgg a dikkal ba mu agsee jigéen bi mat sëkk la fa fekk moo dalal fitam ci ay xalaatam moo ko xamal ne am nañu yaakaar ci ne yow la suñu borom tànn yéen ci xeet bii ba mu ñëwee tamu natt ko yàgg ngeen a dégg xeetu natt woo mu doon nattoo li mu gis ba mën a xam jinne la wala malaayika la bi mu foqee musóor gi bi nga xam ne waxtu bu ko nee ñëwal fii ci wet sama wet sàng bu ko nee ñëwal sama kanam mu ko ndax yaa ngi koy gis mu ne ko waaw waaw ñëwal ci sama gannaaw mu ñëw ci gannaaw mu ne ko ndax yaa ngi koy gis ba tey mu ne ko waaw mu ne ko ñëwal sama wetu ndeyjoor mu ñëw yaa ngi koy gis mu ne ko waaw sama wetu càmmoñ yaa ngi koy gis mu ne ko waaw xam ngeen ne jigéen dañu ne lu dul kanam gi ak ñaari loxo yi rek awra la war nañ ko nëbb malaayika du gis awra ndax malaayika lu bari kersa la dana waxtaan ba jaar ci kersa ak malaayika am aji laaj ji ma laaj li ma gannaaw malaayika dafa amee noonu kersa kon na muy bindee moyu way moy yi ak rafle way rafle yi dañuy jëf nañ koy bindee gannaaw boobu kersa lañ am ma tontu ko ni ko malaayika dafa am melo yu bari yu mën a meloo malaayika ñu rocc ci ruu sax bu ñu rocc ci ruuxu ku texe meloo muy dikkee ci bokk ak bu ñu rocc ci ruuxu ku texe malaayika ay melo bari na malaayika bi nga xam ne mooy ñu ci wetu ndeyjoor ci mbagum ndeyjoor lu baax rek lay bind mu ci wetu càmmoñ safaan bi rek lay bind kenn ku ci nekk nag ma ngay dikke nit ki melo woowa dafa xeetoog jikkoom ak jëfam ak fa ngëmam toll bi nga xamee ne nag soxna si rafleel na ci yaramam ay cër laaj ko ne ko ndax gisatu lañ nga dem mu ne ko déedéet gisatu ma mu ne kon nag malaayika la bu ñëwee dëgër bi te jéem a wax ak moom lu mu la wax nga dégg ko li fay ci déggam ci Muhira Nawfal doomu bàyyi la woon ci soxna soosu mu demee nekk li ko ñu mbir mi demee mu ne ko kon ngay naamuusu Muusa maanaam yaram wali malaayika bi daan dikkal Muusa moo ko dikkal am naa yaakaar ci ne mooy doon kon xeetu maanaam yaram xeetu mbindeef yi ci jamono mooy doon seen yonent ba daal di taxaw kon soxna Xadija radiyallahu taala anha def na lu rëy ci lislaam moo dëgëral noonu yonent bi dalal xelam dalal fitam moo jël itam renseignement di ko gën a dëfal ndax sallallahu alayhi wa sallam dana génn di dox ci mbedd mi Seydina Jibril mu nekk diggante asamaan ak suuf farankalaayu bu xam lu mu doon mu dem ba xam ko jigéen gannaaw kon moo njëkk a gëm moo njëkk a julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu tàmbalee julli Seydina Xadija radiyallahu taala anha rek a nekk ci gannaawam ba bi ñëw soog a ñëw Ali ibn Abi Talib Abu Bakr Siddiq ci góor ñi ñoo njëkk a tuub wala maa muy warante ci ñoom ñaar ko ci njëkk ndax Ali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoree mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli moo Xadija radiyallahu anha dafa jaaxle li muy def ba mu sëlmalee mu ne ko waaw li ngeen doon def mooy lan mu nekk li ko mooy lislaam ndigalal yàlla la ñëpp ko war a def woo naa la ci mu nga ci ñëw mu ne ko waaw ma tàggu ci sama baay mu ne ko ma tàggu sama baay bii set mu ne ko damay tuub du ma tàggu sama baay ndax suñu borom dama may bind tàgguwul sama baay yëgu ko ñu ne am nga ko ne kon xarit yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko yónnee du sax bëgg ko su bëgg dee dañ ko yónnee du sax moo tax ñu ne Abu Bakr yuhibbu Muhammadan an-nabiyya Omar yuhibbu an-nabiyya Muhammadan lan mooy woote ñaar ñooñu kii dafa bëgg Muhammad nekk Muhammad mooy yonent bi kii dafa bëgg yonent bi nekk yonent bi mooy Muhammad li ñu wutee mooy ki bëgg Muhammad nga xam ne yonent la wala déet ak yonent ak ngëneel moo gën a dëgër waaye ci xam ne yonent la nag bëgg ko ngir nekk bi mu nekk yonent moom it ak dëgër dëgër ñu ne Abu Bakr nag gannaaw ko laal la dafa ne gisuma woo kenn ci islam lu dul daas moom lu dul fekk na ko def Abu Bakr kon ñu ne Aliou xale bu ndaw la booba juróom-ñeenti at
ba mu njëkkee def ci xelam ne mu tàggu bàyyam dal na koy daal di gaaw a génn ba du set ba du saataan set Abubakar bi ñu ko waxee la dal di nuyu ñu ne ba mu ñëw ba noppi nag laaj na fekkal loolu beneen waxtaan ñu dem ci waxtaan jigéen ñi waxtaan nañ Xadija radiyallahu anha loolu Asan ibn Taalib dafa ne ñu liggéey ñu gën ci góor ñi ba noppi mu dikk ci jigéen ñi dafa ne wa fi nisaa Maryamu ka Zahra su mamnatu Siddiq ba'dul kubra ñu gën ci jigéen ñi Sayyidatuna Maryam yaa yoon Yàlla Isa ka Zahra Fatimatu Zahra Fatimatu bint Rasul wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallam moo ci topp mën nañu Siddiq doomam bu ko Siddiq mooy Aïcha li moo ci topp baadul kubra seen gannaaw Xadija xam ne kon ñeenti ñooñu gën nañu góor lu bari ci jagleeg yàlla ak seen góorgóorlu ak seen ngëm bu dëgër waxtaan leen Xadija fi mu jaar Maryam ñu ko dee waxtaan moom gën a guddi ngeen Maryam moom ñu juru Isa alayhi salaatu wasalaam nekkoon na nit ku sell ndax baayam bi nga xamee ne yaayam ëmb na ko dafa nësër mais sama doom jii day bu juddoo dama koy féetale suñu borom rek du ma ko liggéeyloo du ma ko yónni du ma ko wax dara damay bàyyi mu nekk ci liggéey suñu borom rek te du jarax dara jàpp ne góor la bu juddoo du jigéen parce que bu guddi bi nga xam ne dañuy tegoon dam ko ko war a yar Zakariya bi nga xam ne moo jur yonent Yàlla Yaxya xam nga ñoom dañoo jaxasoo ndax yonent Yàlla Yaxya doomi tànk yi yonent Yàlla Isa la Yaxya ñi dina juddoo Isa lu néew waaye Isa bi mu nekkee ci biiru yaay Yaxya xam na ne ci ñu ëmb yonent la ndax nee na dafay yëpp bu dendeeg Maryam rek moom xam na yëpp lu nekk ci biiram bi si jot maanaam di nuyu li ci biiru cousine boobu mbokk moom la jigéen ñi mu xam ne kon kooku ki mu ëmb yonent la muy yonent Yàlla Isa Maryam ci nga xam ne moom rek dañ ko féetale yàlla mu nekk ca kàmpal maanaam jaamukaay ba da nga jàkk ji daal di ko bale di raxas di tarfi di def alikol di cuuraay bu defee yooyu ba noppi toog di jaamu suñu borom rek di jaamu suñu borom di jaamu suñu borom ba ndox karaas bi mu defoon ndox bi ci naan jeex mu génn nag dem ca gannaaw ko ga am na benn mar bu fa nekk maanaam yoonu ndox mu di ko duy karaas bi génn seen moom beneen cousin bu ñuy wax Yuusufa Najaar moom la tubaab ñu naan Joseph le Charpentier bu ñu nekkee ba seen ndox jeex ñu ànd ñoom ñaar dem duy li ñu naan ca man benn bis Sayyidatuna Maryam ndoxam jeex Yuusuf ndoxam jeexul su ne ko man de su ma ndox jeex mu ne man su ma ndox jeexul mu génn nag dem di duy ca mar ndox mu accès bay xuus mu bañ fërëm tooy mu yëkkati ko bu doxee ñetti tànk bay duy mu gis benn jeune benn xale lu góor bu rafet dal di wax jëm ci moom mu ne ko yow de maa ngi musul yàlla ci yow dagam ragal nga yàlla lépp ba ngay wér yëkkati ni sama cër sama tànk feeñ sama pooj nga ñëw taxaw ci sama kanam naa ngi musul ci yàlla ci yow mu ne ko man nag ndaw la suñu borom yónni laa ngir ma indil la doom ju doy kéemaan mu ne man mu ne ko loolu la muy mën a amee man sëy ma te du ma sëy mu ne ko loolu bi ba rek suñu borom tabaraka wa taala ñu ne Isa alayhi salaatu wa salaam bi mu juddoo dafa nekk diggante nit ak malaaka ndax Jibril bi mu amee roox bi nga xam ne moom la war a ëpp ci Mariama waxtaan woo doon wax kàddu yooyu doon joxante leeg Mariama dëgg fitam dal xelam dal ba mu xool ko ni mu mel ba xelam dem ci gën a jigéen a góor ñu soog a ëpp room ci Mariama ba defee mu boole loolu soxi ko ci Mariam ak room boobu nga xam ne dafa jóge ci suñu borom ñu tabax ko muy nit di genn wàllu nit genn wàllam di nit genn wàllam di leneen ndax fekkoon bi dafa ak rek leen ko ëpp ci moom daanaka malaayika lay doon bu juddoo
li ñuy wax tabi am maanaam nopp yoon dana nekk lu tranchant ba nit ñi di ko mën a jege yónneen di ko yàlla yónni du ko mën a soxal ndax du mën a jaxasoo ñoom xam ngeen ne ba tey bi mu ñëwee it am na yu bari yoo xam nit ñi dañ koy def te mënu koo def ndax sëyul te mënu koo roy ci mbiri sëy ndax sëyul te kon duñ xam mbiri miraas ak mbiri diggante góor ak jigéen war yi ak yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gën a mag ñëpp daf ko dikk mel na nit kese ba nga xam nit ñi daañu ko mën a roy ci lépp nga xam ne lu mën nit ñi mën ko ci biir zahir lu mu tële nit ñi tële ko ba nga xam ne duñ ci am bàkkaar mu juum juumlu ba nga xam ne ngir jàngal nit ñi ne nit day juum waaye bu juumee bu juumloo na mu koy defare nit ñi xamee ko ca te bu juumee defare ko ca muy nit ku mag koo xam ne day tax dañ ne yonent lu mu gën a ñëwee nit ñi rek la gën a naxe ndax bi ñu wax ne yonent suñu borom daf koy jox kasiam bi ñu ko yónnee maanaam daf koy jox firnde da ko bu ñëwee ñu xam ne kat kii suñu borom da ko yónni ñu ne nag ki nga xam ne nag aaju woon jëfandikoo firnde boobu wala moo ne ko mooy ki gën a mag te mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon Isa bi nga xam ne Mariama xam na yow ci ñoom yàlla mu seen seeni wax ak seeni xalaat ñoom Yuusuf Najjaar moomu la ñu teg sama yàlla baal na mooy wajuru Isa ci lu dul noonu fekk Yuusuf moom toog na jamono ba dégg ñu di ko wax benn gis ñu ànd jóge ci dëkk jëm ci dëkk ñu rus ko laaj benn gis mu ne ko waaw Mariam de am na lu ma dégg mu ree ne ko waaw lu muy dégg lan la xam nga ko mu ne ko moom danañ ne nangam mu ko waaw waaye nag loolu am na waaye ni mu demee danaa la ko nekk ni bu ko waxee Yuusuf Najjaar moom ku xam yàlla la dal nay xam lu mbir mi demee mu xam ne kii man suñu borom moo dikk foofu kon Mariam moom nga xam ne baayam daf ko féetale suñu borom mu nekk ci liggéey boobu da suñu borom ci sell gi mu sell ak foor bi mu foor ak ngënam bi mu toll ak tamit jëmm jooju ko suñu borom wàcce ko ci moom kon bokk na ci jigéen ñi nga xam ne ñu suñu borom tànn lañ muy Mariam wa fi nisaa Mariam fa Zahra sayyidatuna Fatima radiyallahu taala anha daanaka sax lu la waxtaan nit loolu suñu borom laabal ba nga xam ne du gis baaxu jigéen dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam duñ fi jógee ñu wax ne secret bi nga xam ne mooy fitul xay bi ci moom la nekk bu jógee fi bu soobee nekk ci keneen ñëpp nag daje nañ xam nañ ne Abu Bakr moo wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye gannaaw jigéen moom li may waxal di sànq ne ngànt li am ba du nekk yonent bu jagee ak yéesam wala wayeeku ngëmam wala doyadeem waaye ngànt la am loolu moo waral sayyidatuna Fatima wax lu jëm ci xilaafa kenn waxal ko ndax xam nañu li nga xam ne noonu la mbirum jigéen demee ci mbirum islam ak am may yeneen ci yàlla defal ci ni ma ko waxee ci bi may tàmbal ba fii ma toll yeneen koy dégg kon gannaaw Fatima sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha doomu Abu Bakr li nga xam ne moom la yonent bi amoon muy soxnaam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mooy ñetteelu jigéen ci ñu gën ci jigéen ñi yàlla bind ñëpp bokk na ci ay naan xam-xam bu bari yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafa xudu sulusay diinikum min haadihi al-humayraan ndaw si tuuti si xonq si nañu seen ñaari sulusi diine seen ñaari ceeri diine jëlee leen ko ci moom xam ne bokk na ci ñi gën a bari xadis yu nekk ñu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ko suñu borom jagleel moom it yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu si naa ñëw di jot li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee suñu borom dana léeg-léeg ñu ñëwee ko ñu jot ko muy Aïcha radiyallahu anha gannaaw xam-xam bu bari boobu am yëpp dafa amoon jagle koo xam ne suñu borom daf koo sopp dafa soppaloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina Aïcha ba mu koy waar muy cër bu ko suñu borom cëre kon nga waxoon ne suñu borom bu ñu tuddee góor ci islam bi jigéen ñi nan suñu réew nag moom ne mu nekk waxtaan ci wal xarjat wa xarjat wa xarjat wa xarjat wa xarjat wa xaashir wa xaashat wa musaddiq wa musaddiqat wa saa'il wa saa'il wa xaafid wa xaafid wa xaafid wa zakir wa laax ak wa zakir aadala wa musaddiq wa ajran azim kon melo yi nga xam ne mooy melo yi nit ñi gën a texe ñëpp suñu ci tuddee góor ci jigéen su ma ko tuddee Baadu Kubra Xadija moom ci laa tàmbalee woon wax ay mbirum kon Mariam Fatima Aïcha Xadija ñeent ñi ñooy ñi gën ci jigéen ñi bi nga xam ne suñu borom cëral na ñooñu cër yu mag yooyu
yëmaliwu ko fi mu tànnaat ay jigéen yoo xam ne wàllu ñu kaamil la ñu doon ku ci nekk dégg nañu dañuy waxtaane rabiatul adawiya rabiatul adawiya bi mu nekkee ci moom ñu di ko jaay ci màggal bi ak bi nga xam ne léegi dañuy fàq di ko ziyaare ji ñeenti ak dong la ngir dog bu mu dog ak xam bi mu xam yàlla daf na ànd ak bis benn wàllu yu ba takkusaan jot kooku jàpp dal di feral lal ko jaada bi ci jaww ji taxaw di julli rabia xeet ko ba yedd ko nga xam ne kon moom loolu rek moom la mu ëpp loolu moom la def lu adawiya tey def naa ne fii sax bari nañu kenn mu leen a lim bu fekkee nag borom guddi gi tax muy waxtaane mbirum jigéen ci islam comme yoon introduction bi lu gàtt lay doon xam ngeen ne fi ma nekk dama amul wér naroon naa ba nga ñëw sax ndax dama am luy metti ngeen ñaanal ma doon saafara ko waaw soxna Jaara moomu bindéef yëpp amal nañ ko cam amal nañ ko lépp bindéef yëpp laa wax ndax dafa sabab gannaaw yàlla ak yonent bi dafa sabab te xet bu kenn xamul ci bindéef suñ la boole njëriñal bindéef yëpp ndax xam ngeen si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu ñëpp ku ko xam rafet nga jot ci ne lu mu ñaan suñu borom dana ko def te bindéef yëpp la ñaanal dafa njëkk ne ñu mu ne يا مالك الملك يا من جل عن قوض ارحم جميع الورى يا هذا الورى جميع الورى مبارك يب الورى وسيت قوام بيسي يعني بلاي في دك بيسي يعني دك يوم تباه يوم يعني يوم تيركلا يعني يوم تجيني يا الورى ويا من تكون يا كله نحن نحن ارحم جميع الخلق من واحد بقيت من قصدك رحمن الرحيم الرحمن هذا جميع الخلق رحمة يغني عن شر القرآن وقراءة الرحمن هذا جميع الخلق جميع الخلق ما نسمع بالجملة نعم النبي النبي كان من يعرف يوم يعرف بالجملة فريق ومن جديد يب بجد جميع بعد ما يقولون لك جميع جميع لو كم جمع الرجال كنا خمسة كنا سيتي مولا بفوق جارة سبب بابو جيلنا كان جمسل الباطن بي زي جميل إذا أن فكرة يوم بني كل دين قدام عالمنا باطن الدنيا دي لما بني كل أسمع سيدنا الأسبوع ده ولي لكن الدنيا في جمعه يجينا ما دلني كان على قدرتي ولي يدكو على يدكو خشوا دلني سيد جيجن دي خم مو بني باطن gën a diis mbóot gën koo àttan ci jigéen ñi gën cee sell ñu jëriñ ko am na ku ma nekk lii wax ne danaa sukkandikoo ay waxam jigéen ñi rek waaye daan waxtaan ak ñoo xam ne ñii ñu jógee sëñ Tuubaa lañ daan waxtaan ak moom soxna Fadja rahimahullah wa radiya anha sëñ bi mos na koy yee di ko jubiloo ne ko xanaa yëngu ne bëgg naa bu keroog yomal xiyaamee bu ñu tegalee Sayyidatuna Mariama ak siis tegal Sayyidatuna Fatima ak siis tegal la siis kon loolu lu foora foora foor la ah yooyu yëpp nag buñ seetee ne mu ngi soxti ko ci borom guddi gi ci la suñu borom jaarale ak dañ koy amal sant boo xam ne dañuy lott ci jox ko wala nga xam ne ko li ma waxoon rek nag dama am wéradi bu ma toog lu yàgg day metti xam ngeen ko ni koy joxe tànk bi nag ngeen ñaan ak kon nag ñu gàttal dana moo ñëw sax ñu gàttal ngeen jëppal ku ci am ay laaj ñu tànn ci ci gën a am solo waxtaan ci tuuti ngeen jégal na jàng ka te ñëw jàng sëñ Fallou Ndiaye ñëw sa salaamaaleykum bismillah maa ngi leen moo ëpp mën mën ñu mot jeexale kon ci laajte bu ñëwee ñu jëm na tontu rek masha Allah ci tontu ko ci am ngeen ne kon léegi jéem na naa aas bi waaye gàllankoor yi bari ak yi aju ci bopp bi mbir yi ragal naa sax man yàlla yombal daal yombalal waaye daal am na bari yoo xam ne da nga xat-xat yi daal bari na lool dañ ñaan yàlla ne ko moom yombalal ñu waaw ba ñu mën ko di ko def rek dam yàlla rek moom xam ngeen ko moom yaram booy loolu yaram muy koy dina ci ci deel na to waaye nag waaw loolu li romb rek woon benn laaj bi jotee ko xëy na liñ doon waxtaane
ñu ñaar ñëpp dafa jëm ci tasawuf li nga xam ne nag mooy jëm ci fiqh ñu war a njëkkatoon leer na sax laaj bi leeral nañ ko ba tàyyi tànn nañ ko ay yoon ndax ay laaj la maanaam jullit ñi ni ñu tasaaroo léegi ci adduna bi te ñu bokk wenn weeru koor bokk juróomi julli bokk alxuraan bokk yooyu yëpp ah gannaaw jaamu yàlla suñu borom bu indee nañu ci suuf si dafa lëkkale seenu jaamu ak adduna bi muy suuf si jant bi weer wi ñu di ci xamee jant bi nit suñu borom bi ko jiite ci suuf dafa lëkkale lu bari ci mbiri diineem ak mbiri addunaam ak mbiri adduna bu ñu nee adduna asamaan yi ñuy gis asamaan yëpp asamaan bu ñu nee juróom-ñaar la dañu wax ne muy arab muy alluxaatu saami yi yëpp dañoo faral di wax juróom-ñaar nam ci lu bari rek wala ñu ne juróom-ñaar fukk nam ci lu bari rek te nam ñu lim bu yem ci loolu alquran li ñu wax ne ci naafiq yooyu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu tere ko ñu jullee leen ko ci dee wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi mu am ñu mu xamal naafiq yooyu nga xam ne benn bis wax ji day gudd ko gàttal gannaaw dañ ko tere woon ñen nag mu jullee leen istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum loolu rek laa bëgg a indi bi suñu borom amee ci jaam yooyu nga xam ne ñoo doon fexe na yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ci xare ñi ñu biti guddi yéeg ci benn montagne ba ñeent fukki nit ak ñett ñu ne ñaar ñu takkatoo ne bu yéegee ba ca kaw jolaxtan dañu war a wàcc nanu làng jàppante ak si yóbbaale ko daf ko mu bàyyi ko mu bërëmu daan ci suuf ñu noppalu ci xare yeeg julli yeeg koor yeeg yi ñuy tere yu bari bi nga xamee ne jóg nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn xamul lu leen tax a jóg dégg nañ julli ñu rek ñu yëg doj bi suñu borom xamal ko mu daal di xëcc ci benn waaye ni ko teqaleel nañu fab ñu jënd maanaam bouclier bi mu amoon dinañ ko dóor ci tàqale gëréem yi tasaaroo ñu daal di xam ñooñu liñ na moon mu daal di yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax waa jooju ci kenn ci saxaaba yi ne ko suñu borom xamal na ma leen ñoom ñëpp ak seen turi baay bu subaa danaa la ko wax xam na li tax waxu ko ci guddi gi bi nga xamee ne nag xëy na mu tudd ñoom ñëpp seen i tur ak seen turi baay muy naafiq yi mu ne ko nag bu ko wax bi nga xamee ne nag bu amee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee bu amee ku dee dañ koy laaj ku fi li ñu xamee ñoom ñenn ñi mooy ku dee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw jullee ko rek ñu xam ne bokk na ca ñooñu bi nga xamee ne nag jóge na fi mooy Xudayfa ibnu Yamaan boobu ñu Seydina Omar daana ko laaj ne ko yow la yonent bi xamal mbirum naafiq ndax xamaloo ci man benn jikkoy naafiq bi nga xam ne nag suñu borom wax na ci alquran yonent bi ne ko say boo nga jéggaloon leen say boo nga bañ leen jéggalu boo leen jéggaloon juróom-ñaar fukki yoon du ma leen jéggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu ma xamoon ne bu ma leen jéggalulee juróom-ñaar fukki yoon ak benn wala lu topp lu ko ëpp rek ñu jéggal leen danaa ko def kon xam nga ne juróom-ñaar fukki yi dañoo wax ne lu bari rek lu bari rek waaye jëm ci juróom-ñaar fukki loolu bokk na ci tegtali yooyu gannaaw nag nit ñi suñu borom dafa lëkkale seen mbir yu bari ci mbiri adduna yi ñuy gis nit ki bu feebaree li koy faj lépp suñu borom def na ko ci suuf si mu di plante yi mu di animaux yi reptiles yi te xam ni yi dund yi dox ci la noonu la lëkkale ak jaamoom lépp ñu ne nag gannaaw nit ñi dañuy tasaaroo soriantoo lool te waxtu julli yi di benn koor gi ndax kon nit ki réew mu nekk wala ka ko doy ci diine fa mu nekk rek lay war a topp bu wooree mu woor wala moom kay fa mu nekk la amee atteem lu leer la fi mu nekk la amee atteem ndax daf lay wóor ne bu waa Sénégal di dox doo dox ndax jant bi yaa ngi ne fàng nga jàll moom bu ñuy julli suba xam nga ne jullee ko doo julli suba bu ñuy julli tisbaar wala takkusaan wala timis doo ko jullee doom ñoom kon weer wi mën na feeñ foofa te du feeñ fii ba tey
ci loo xam ne silsila bi gudd ñu jële ko ci Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu ci bi nga xamee ne ñëwagul njaarim toog am ku ñëwoon jamonoy koor moom woor ay fan ci mujj koor gi ba ñaar fukki fan ak juróom-ñeent xam ne dañu war a seen weer bi kooka war a julli war a fas yéene kori ji sama dëkk kër bi mu demee ba àgg ci benn dëkk bu nekk ci yoon bi gis nañu weer bi mu ne ah gannaaw daal suba la kori kon dama jàppoon fanweeri fan waaye gannaaw suba la kori damay dellu ci sëñ ba jullee ndoom ba mu accès mu ne ko la woon ñi mu ne ko ba ma demee ba dëkk sàngam de dañoo gis weer bi mu ne ko delloon ba fa nga ko gisee woon nga wari fa yàlla ñoom xam ne kon jaam bi gannaaw jullit bi julli waxtu julli ak waxtu wu mu mën a doon ci fi mu nekk bërëb bi mu nekk ci lay séenoo weer ci la koy gisee ci lay xamee waxtu julli mu doon muy suba tisbaar takkusaan timis gee ak teg foofu la amee ci lu mu gën a gàttee bu fekkoon te sëñ bi daf fenn nekk ku dem laaj ko ne ko kañ laaj bi def naa la béréb ba nga ne bu jant sooyee dogal bu njël jotee xëddal bu weer yi feeñee warit bu feeñul war rek insha allah ma beneen laaj bi ci doon laaj ne ndax dañu ne maanaam maqaamam wilaaya ci xutbul xaw si la yem mu ne ndax kon bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee fi te am ci aarifoon yi ñoo xam ne nee ñu sayyidatina Fatima radiyallahu taala anha gannaaw du waxee gàntal jigéen ba li tax du nekk yonent xam la ne du ak ñàkk solo waaye dafa am ngànt waxoon naa ko nekk li war naa yi wax yi ko waral yëpp ba tax waaye wilaaya mën na koo am ba mu gën a kawe waxoon naa li nga xam ne fuqaha yi noonu lañ toxtalee ñi gën ci jigéen ñi ñu ne nag sayyidatina Aïcha waaye xam ngeen ne li ñuy wax maqaamu xutbul xaws bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwagul xamuñu ko bi mu fi ñëwee te saxaaba yi nekk fi ak taabi'oon yi xamuñu ko amoon na waaye tur wi li ñuy wax ne tasawuf fekk ci naxwu rek arab yi njëkk yëpp xamuñu woon luy fi'al xamuñu luy faa'il xamuñu luy sifatul mushabba xamuñu jaar ak majruur xamuñu sibu jumla xamuñu yëpp xamuñu ci woon dara waaye teewul langue bi ñu nàmp dañ koy wax mu jub ba nga xam ne ñi doon bind naxwu ci ñoom lañ ba seen wax yi lañu fab ngir jàngal ko nag ñi ko xamul li tubaab di wax terminologie ñu ngir mën lañ koo jàngal ñu tudd tur yooyu war ne lii nangam la lii nangam la ngir nga mën koo xam yow tasawuf it noonu la demee tasawuf ci l'islam la wàccaale alquran boo ko seetee tasawuf mi si jógewul ci alquran ci hadis la jógee kon yooyu yëpp nga xam ne xamuñu woon seeni tur ci jamono yonent bi ak jamono saxaaba yi teewul lu am la woon waaye nag ñooña aajowuñu woon xam ko ndax aajowuñu woon jàng ndax professeur université adduna bi univers bi lay wax dañoo dëkkoon ak moom ñii di def ñuy gis ñu ne kon bi ñu demee da indi mujtahid maanaam mujaddid indi xutbul xaws indi abdaal indi awtaad indi nuqaba indi nujaba indi alwakil indi al imamani indi awtaad yooyu yëpp ay dagara yi nit ci jaamu yàlla buñ ne bi ngay wax ne tasawuf diggante jaam bi ak boromam dong la yoonu fiq ñëw ci yoonu sharia bi ñëw ci jaam bi na muy sellale ak fa xolam di toll nu muy bëgg yàlla ak na muy farloo ak na muy sete wecc ak ni muy ragale yàlla yoonu kenn ñëw ci diggante mu boromam dong la loolu mooy tasu xam-xam koy jàngale mooy tasawuf waaw kon Sayyidatuna Fatima gannaaw nee ñu secret bi nga xam ne bi jub ci adduna ci te ci yonente bi la sotti ko ba fii ñuy ub bunti tuub day ne ci nit ba kooku jóge fi mu ne ci keneen moo xam kooku dana feeñ wala du feeñ ndax bu fekkee ne li lu dafa wax ne kooku dafa doon yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir ak ci baatin ci kem ni mu yàlla ci moom war naa fis war naa woote war naa wax lu tax ñu xam ne moom la kooku moom ku ko weddi mel nga di weddi nga yonente nee fi nga xam ne nag daf ko doon ci baatin te la ci yàlla ci moom te doon ko ci zahir mën nañ ko bañ a xam
ñu nag Sayyidatuna Fatima sirru boobu ci moom la nekk diiru lim fi dund xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba nga xam ne léegi mu jógee fi ci tawat ji wala Sayyidatuna Fatima bi mu ko waxee bi mu ko déeyee dara dafa jooy mu dellu ko déeyaat mu ree biñ ko laajee ci saa si te yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee bu fi Sayyidatuna Khadija Sayyidatuna Aïcha laaj ko mu ne ko du ma siiwal secret bu ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam déey bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee nag mu xam ne ne daf maa waxoon ne lee ma jógee fi ci ndéey yu njëkk li moo ma taxoon ne jooy ñaareel bi daf ma wax ne yaa may njëkk a fekk si ci sama ñoñ maanaam yaa fi njëkk a jógee ci ñi ci des diggante boobu nag nga xam ne moom moo njëkk a génn àdduna bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jógee ci ñoñam diggante bu gàtt boobu nee ñu secret bi ci moom la nekk yenn te aarifoon yi wax nañ ko gannaaw bi nag seen sidna Abu Bakar léegi nag li nga xam ne nag mooy secret bi fi duñ jóge mukk li mu bool yi duñu manqué mukk ci jamono Cheikh Abdul Wahab Sha'rani bi mu laajee sëriñam Cheikh Aliou Xawaas ne ko ndax jamono dana yàqu ba li mu bool yi manqué wala ko bu xaw si bañ a amati mu ne ko du manqué mukk waaye nag dañuy dem ba nit ñi dootuñu yeeyoo xam leen ndax wàllu yu nekk dañuy niroog waa jamono ba bu ko defee nga xam ne gannaaw ñoom yeeyootuñu xam wàllu yi ndax amatuñu ci texe lu toll ne xam wàllu yu liggéeyal ko wala nga wékku ci moom wala nga seral xolam ngir yàlla amatuñu lu toll noonu ci texe suñu borom nëbbu leen waaye ñu nekk fi nëbbu nag kenn mënu leen a xam ñi sëñ bi wax ci masali lakin maarifatul wali ashabu maarifatil ali li annahu jàll kama lahu zahar bi axbaari indi kulli man nazar amal wali fama min haythu ma yakun fi lanami li aklihi wa shurbihi ma al wara wa ghayri dayni wa yudaqi darara wali ne yonent sax moo gën a niru nit ndax niroo ak lu gën a niroo nit dama ko waxoon sànq ci la gën a mate bu ñu jàppoon benn yonent tëj ko ci néeg bañ ko jox lekk bañ ko jox naan bu amee ay bés faat wala am na ci ñoo xam ne mën nañoo toog di jëm duñu lekk dégg ngeen ñu ne Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu nee na am na at lekkul di naan rek am na at naanul di lekk rek am ci at lekkul naanul loolu misaal yi ñuy wax ci Ihya Ulumuddin léegi daañu àgg nañ ci tàggatu riyaada ba am mën a am ñetti weer lekk benn doomu ñebe ñetti weer kon wala yu leneen la lu bokk ak yonent moom mat la dikkaale kii nag day def riyaada ngir mat day tàggat boppam ngir mat kenn kiiraay bu dox diggante ak borom ba mu nekkee ci biir leen ba bi muy ñëw ci àdduna moom yonent léegi buñ ne wala yu wuute na yonent am na fu mu ko wuutu bu ngi mel ne buñ ne yonent sallallahu alayhi wasallam gis na suñu borom tabaraka wa taala ca la tolloo daf koy feeñ ci basiraam la tolloo li mu attan rek waaye tuuti suñu borom moo xaj ci jaam léegi kon Sayyidatuna Fatima radiyallahu ta'ala anha aarifoon yooyu dogu nañ ci ne wuutu na yonent bi sallallahu alayhi wasallam secret boobu diggante boobu mu jóge fi laaju beneen bi nga xam ne tasawuf la mooy bi ñu waxoon sànq am dañoo wax du sunna waaye jege na sunna mën nañ koo jigéen mën na ziyaare bàmmeel dégg nga ñu naan la Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Abu Bakar rek radiyallahu anhu ñoo nekk ca béréb boobee foofu ñoom lañ fa denc daf leen daan ziyaare bu ko neexee du muur ndax kii bàyyam la kii borom këram bi nga xamee ne dañ seen ko Seydina Omar nag buy ziyaare si day muur Baqiya yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tawat bi nga xam ne moom la tawat ba mu soqi ko bi mu fiy jógee dafa demoon ziyaare guddi Baqiya bi mu demee wax dam fa wax ci luy delloo si mujjub jamono ak lëndëm yu bari yoo xam ne day ñëw si xam ne ñu bari dañ ci réer wane ne ñi nga xam ne jóge nañ fi ñoom te mu wóor ne ñoom ñii jóge nañ fi ci lislaam ñu mat a ñee lañu ndax lii ñëwee si jamono nit dana xëy di jullit gont di yéefal nit dana gont di jullit xëy di yéefal kon ziyaare bàmmeel ñu ngi ci sax même bu mënee laab moo gën lépp kuñ nag farata waaye gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko Sayyidatuna Aïcha ak yeneen ñu bari ci saxaaba yi def nañ ko baax na dara nekk ci ziyaare bàmmeel jaamu yàlla la ndax boo dikkee ci bàmmeel bi da ngay dal di xalaat da ngay dal di adduna day génn ci sa xel dee dem ci sa xel te fàttaliku dee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fonkoon na ko lool waxtaan nañ ko ay yoon daana def bu ñu nawee nit ci jaamu yàlla am daf leen di laaj ndax na ngeen ko gisee ci fàttaliku dee buñ ko nee demewu ci noonu nag mu ne fa ngeen ko teg nekku fa waaye bu ñu ko nee du jóg ci xelam wala du jóg ci gémmiñam boobaa amul nangu dañu wax
kon fàttaliku dee bokk na ci liy nam xol day tilim ñu di ko fóot siyaare bàmmeel yi doomu aadama nag dana àgg ci li ñuy wax reynul qalbi xolam xomaat ci adduna ba nga xam ne dana teew ci teewwaayu ragal yàlla teew ci teewwaayu fàttaliku yàlla teew ci teewwaayu jajju ak dellu gannaaw te jajju ga lu tax mu demee noonu war a demee waaye bu fekkente ne faral na koy def tey delloo si xalam ci ne fii ñuy tëdd dana fi tëdd dana wàññi ndànk xomaa gi xolam di ko wàññi ba mu set xam ngeen ne li wax ne turu yàlla day nàmm xol nit ki bu fekkee ne daf koy soog a tàmbali wala mu dugg ci adduna xuus bu metti bari ay problème dana di sikkar sax te du teewlu waaye li koy dimbali ci teewlu bokk na ca lekk lu dagan bokk na ci ngay xool ci benn tomb rek di ca xool dana dimbali ci teewlu ci sikkar turu yàlla sikkar turu yàlla nag day namm xol namm koo xam ne moo koy setal fàttaliku dee noonu la demee jàng alxuraan noonu la demee jàng alxuraan it dañu wax ne fa njëriñ la gën a bare mooy ka koy jàng te xolam gën a set ndax dañu ne xol bu setee rek borom du doy ne mukk ci jàng alxuraan loolu ku def tuuti riyaada danga ko xam ndax jullit bi war na lu mu néew muy def léeg-léeg riyaada li ci gën a néew wéet ci sa béréb delloo si dee delloo si xar-xarle delloo si laaj ko bàmmeel ndax malaayika yi laaj ñuy demee delloo si yow ma taw naa tasal kullu mawdi'atin amma ardaat wa tad'u kullu zaati hamlin hamlaha wa tara naasa sukaara wa maa hum bi sukaara walaakinna azaaba llaahi shadiid fekkente ne doomu aadama bi dara di def loolu mu ngi ci riyaada dem na nag ba ci nit ki bu fekkee ne yàlla may na ko féex ci adduna mu am jot tëju donte benn bis la wala ñaari bis wala ñetti bis wala weer ba mu toll mu wàññi lekkam yokk xalaatam yokk jàng alquraanam yokk fàttaliku dee riyaada lu baax la ci jullit riyaada day fóot xol ndax nit ki xam nga ne bu dee sol mu gëm fu nekk mu toog fa fu nekk mu romb fa fu ne mu dugg fa bu yàggee di ñaq dana tilim bu tilimee fóotaat rek koy taxa rafet ba mu mën a dem ci ay nit ci jotaay mën a dem ci jotaay yu tedd noonu la xol demee xol itam dafay aajowoo fóot fu mu toll bu fekkee ne nag fóot mi dafay faral di am mu ngi ne béréb boo xam ne bis bu ne nga bale du am tilim te bu fekkee dañ koo bale ren bàyyi ba déwén bu déwénee boo nga bale da koy sol te tax mu set na mu war a sete moo tax sëñ bi di wax ne wama bi muy lim jëf yi gën ci jëf yi wama yi sax fil qalbi wa maa uddi minhu in kulli la qaala wal hakim bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi li nga saxal donte lu néew la woon itam donte nit ki day def bis bu nekk am na waxtu woo xam ne dana def nangam salaatu ala nabi wala nangam laa ilaha illallah boole muy jàng alquran bu ko saxalee day bis bu ne rek mu wàññi tilim ci xolam mel ne yow ñu tiim garab bu rëy yor sa semiñ waxtu woo dóoree rek am na lu dagg waxtu woo dóoree am na lu dagg boo bàyyiwul dem ba garab ga saxaat ba remplacé nga dellu see tàmbalee ci fa nga tàmbalee woon bu loolu amul rek da ngay gën a jege yàlla di gën a xam yàlla di gën a bëgg yàlla su borom mu saxal gën a sete nga gën koy fàttaliku mu saxal gën a sete nga gën koo bëgg mu saxal gën a sete nga gën koo ragal ndax xam ngeen ne bànneex ñaar bànneexu yaram bii lekk naan nelaw dégg lu la neex am daraja bànneexu ruu moo gën a màgg fuuf bànneexu yaram ñi nga xam ne dem nañu ba jege yàlla dëgg bànneex bi ñuy am ci bu ñu wéeteeg si borom moo gën a neex bànneex bi ci yaam yi bañ nañ ko ba àjjana sax kër yi ca gën a kawe amul bànneex yii bànneexu ruux rek la am xam ngeen ne waxtaane nañ ko ay yoon nit ki dana dem ba nga xam ne ñu dugal ko ci safara moo ko gën a mooy yàlla ngir ay mbir yu bari benn mbir mi moo di ni mu nammee si borom ak ni mu ko bëggee ni mu koy contempler ba nga xam ne day mel ne day jàngal moom baati ni yel bi ci bés nga xam ne daf ci am bànneex boo xam ne adduna bi ci biir dootu ko gis buñ ko tegoon xalu safara sax dootu ko yëg xam ne ci aarifoone yi koo nga xam ne dafa amoon tànk bu wala fi naan ngal ñu war a tagg tànk bi néeguñu ko booba xam nga li ñuy wax anesthésie amul woon doom ñi ne leen bu kàbbaree di julli daal wala muy jàng alxuraan mën nañ koo dagg te du yëg du ko yëg ñu dagg ko ci diggante boobu bi mu ca jógee lay laaj waaw man sama tànk bii bi doon def anamu ñu ne ko dagg nañ kañ lañ ko dagg xam nga am na ci saxaaba yi koo xam ne dañu ne woon day gisal muy julli ndax ragal yàlla di muy ragal yàlla di lox tiitaanga gi ñu di ko seetlu ñu ko xam ne dañ koo bañoon bëgg a wane ne day gisal ñu baxal ndox sotti ko yëgu ko ba bi mu sëlmalee gis mbubb mi tooy kon
li nga xam ne nit jaam dana fa àgg ci boromam buñ ko nettalee koo xam ne kii àgg foo la jegewu ko du mën a dugg sax boppam du ko gëm ndax ajjana yi wuute la ajjana ju nekk melo nga cay yóbbu nit ki ajjana yooyu nga xam ne nag ñooy yi gën a kawe Daaru Salaam soxna nekku fa ñam yi nekku fa yooyu yëpp waaye ka fa dem buñ ko joxee yooyu day bëgg a wàccu ndax day naqari si moom ndax neexaayu la mu doon te neexaayu loola mooy tokkante ko suñu borom tabaraka wa taala waaw kon waaw benn laaj bi moo ci des benn bi rek maanaam kii dafa laaj ba jàngee Muxtasar Cheikh Xalim day fuqahaa yi tere nañu nga seet weer ci almanat li almanat bi wax nga sukkandiku ca woor wala nga wori wala nga tabaski wala nga def leneen lu mu doon ci xew bi diine yi ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam suñu borom tabaraka wa taala waxtaan nañ ko bakkaay yi su bëggoon jullit ñëpp di woorandoo wala ñuy worendoo wala ñuy defandoo lenn ci kaw suuf kon mën na adopté calendrier solaire maanaam weer yi tuddee yi ñuy wax weeri tubaab nga xam ne amul wuute bu ne war nañu woor mois de janvier wala février wala mars wala avril mai ba mu jeex jullit ñi dañuy woorandoo di wareendoo waaye suñu borom namul loolu li mu namm li ma waxoon ne dafa yeew jaamu nit ñi ak seenu saafara ak seenu yëpp ci li am ci suuf si li am ci adduna bi suuf si ak weer bi ak jant bi yëpp ci adduna la bokk ndax boo nekkoon àlaxira du ko mën a gis waaye ci adduna la nekk ndax noo koy gis léegi suñu borom dafa bëgg nit ki nag umpale kañ lay wari wala kañ lay woor ba jant so ñu xool weer wi gis ko wala ñu ñàkk koo gis gi itam fuqahaa yi nañ koy gisee ba mu waral koor wala wari leeral nañ ko ba tey soxla wu ma di ci jaaraat waaye nanguwuñu xam-xamu li ñuy wax astrologie wala astronomie ñu ci sukkandiku ndax lu doomu aadama sosal boppam la te li gën a bari ay takk la yoo xam ne léeg-léeg dana bari buñ ñu ci waxee fukk bu juróom-ñett ñi doonee dëgg ñaar ñi ay sam lay doon te suñu borom tabaraka wa taala laa yoxoon bi shakki kenn du ko jaamu ci sikki sakk ndax yow bu fekkee ne xam naa bi wax na ne bis sàngam la ñuy wari bis booba jot kenn gisul weer wi da nga am sikki sàkka tax yonent bi sax dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi mu ngeen woor ngir gis bi bu ngeen ko gisee ngeen wari bu ngeen ko gisee gis bi daañu di wax ci rajo bi ak télévision yeeg yooyu yëpp yoo xam ne nit ñi war ñu koy déglu naan daañu fetal wala ñu taal safara ci kaw doj war fee nit ñi war a wari ña ko gis waaye dañoo fàtte ne weer da koy saxal bii yi nga xam ne ci xam-xamam lañ ko tànne ñi ko gis dañoo aajowoo tajriix ak taadil dañuy ñëw ñu woo ñi leen xam ndax jiw maanu na wala maanu bu ñu saxalee ne maanu na kii ñu saxal ne maanu na muy ñaar ñu maanu bu boobaa la ñu wax doomu ca nit ñi daal di jëwee yoon maye na ko donc weeru feeñu nit loolu mooy fiq li ñuy wax sharia xaqiqa sharia ngoog moom la ñu topp loolu bu fekkente ne ñi ko gis mbooloo lañu su ñëboo maanu su ñëboo bañ a maanu mbooloo mu yëgoowul buñ ko gisee yoon woor na bu dee weeru koor wari na bu dee weeru koor bu fekkee ne itam ñaar ñi gis ko waaye dañ ko jëlee ci mbooloo wala ñu jëlee ko ci ñaar ñu maanu wala mbooloo bi jëlee ko ci ñaar ñu maanu wala ñu jëlee ko ci mbooloo lu ci nekk dañ tax ñu war a sukkandiku ca la ñu wax ñu woor wala ñu wari boo seeti téere fiq yi nag dañu ne kenn rek bu ko gisoon doonte dafa maanu ba mel na Seydina Omar ibn Abdul Aziz xam nga boole nañ ko ci xulafaa rashiduna yi dégg nga te bokkul ci ñeent ñi dégg ñu ne kooku ku maandoo de moom sax bu ko gisoon du tax kenn woor wala kenn wari waaye moom mi ko gis nag moom bu dee weeru koor gi war na ko waaye bu dee weeru koor du wari de dégg ngeen ni ma wax nit ki ci teg bëtam te amul ku ko ñaareel bu dee weeru koor du tax kenn woor waaye moom dana woor war na ko moom waaye bu fekkee ne weeru kori la du wari de keneen nit du wari defe naa ne laaj yi waaleykum salaam defe naa ne laaj yi kon ñoom foofu ngeen jéggal lu ni ma ko waxee woon rek yéene ji moo doon rek jamono na ba mu yàgg lool waaye nag ngànt li rek ko saa borom dindi yëpp ñu ñëwatee kon dañu kon mbokk yi ci ngeen jëf xam naa ba tey rek sunu xol gën na fee xew dañ nekk mbooloo
dañu war a sàkk commission ñoo xam ne moo xam dëkk bu mu fi nekk ci ñi nga xam ne seenu gis dana waral ñee ñu woor wala ñu wori ñu séenu ko fa nga xam ne fay ñu foogee ne fay ko war a séenoo mu ci booru géej gi wala diggante boo xam ne mën nañ ko caa war a gis ñu tànn ñu wóolu ñu di ko seet dañ ko gisee ñu wéy ci ñu gis ñu wéy ci xam nga waxoon naa léegi ne gannaaw amul benn waxtu woo xam ne daana ko jullee ñoom Sénégal duñu dogandoom ñoom bu koor gi ñëwee duñu jàppoondoom ñoom waxtu ñuy xëdd duñu xëdd waxtu ñuy dox duñu dox naka noonu itam la koor ngeen koor gi mu ne bu ñu guddi ajjuma ñoom ñaan yi ñuy wax ci guddi ajjuma ak jaamu yàlla yi ña ngi koy def ñun defaguñ ko ndax suñu jant soogul bu ñu nee leen tul xadar ña ngi ko tàmbali di ko dundal ñun dundalaguñ ko ba ba mu jotee fi noonu kon weer bi ñuy séen itam bala gan doo dégg ñu ne ma nga dëkk sàngam nga bëgg koo ganale tey fii dafa ne bëgg sharia daal ci fiq loolu mooy atte bi loolu la ñu atte ci sharia fuqaha yëpp bu ñu toogee nag ba jëmmi jamono am ay naar yi jóge fële bëgg a dugal suñu bopp loo xam ne sëñ Touba Alaaji Maalik ak Cheikh Sadi Bo moom Dalaay Jawab sëñ Mbàkke Busa borom xam-xam yëpp nekkoon na ci ay ko fi ñu dugg na dugal suñu bopp leneen duñ ko mën a dugg duñ ko mën a dugg duñ ko mën a nangu itam duñ ko mën a nangu ñu bare dañu ne islam nanguwul gan ñu ne alxuraan nanguwul gan mooy lan alxuraan liñ fi xamoon rek boo indi beneen gan bindee ko neneen wala nga waxee ko neneen ñu ne alxuraan nanguwul gan ba cël fa de l'islam nanguwul gan ñu ngi naan takk téere araam naag ñaan ci barke bi araam naag loolu yëpp borom xam-xam yi fi nekkoon bari lool di ko def di gis ñu di ko def suñ ci wax dara nga xam ne ñu lu leer la ñu toog ba nëgë ni ay naar bëgg di jéem a dugal loolu suñu bopp te li ñuy wax ñu xam la tax ñu di ko wax ak fañ ko tëgg xam ni kam lii xam ne dagal nga xam fa mu sukkandiku xam lépp da nga leen di wuy wala da nga leen di faale ñu ko nangu ñu ko nangu mi ngi nii ku ko bëgg dañ la fekk fa nga nekk ngeen weccee ko fii tamit Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ngeen xam ne yëngoom yëpp mi ngi jëm ci traduire ngir yaatal mbindu maamam mi daf ko traduire ci anglais arabe la ak anglais muy Sabilatul Aman mi ngi nii koo xam ne bëgg nga ko danañ la fekk fa nga nekk nga weccee ko $10 ak ñaar mi ngi nii moom itam li ma ci yokk nag kii tamit ba léegi si ñu di leen xamal ne kii mooy certificat bi nga xam ne dañu bëgg képp ku doon ab taalibe dañu bëgg képp koo xam ne taalibe nga weccee ko am ko muy souvenir boo xam ne da ngay feeg ba àddina di tukki sa njaboot danañu gis xam ne ba nga nekkee États-Unis yaa ko amoon muy souvenir teef ñu defal ko ci liggéeyu këru islam bi $20 la kon gis ngeen ko ci ñaar ci lu Cheikh Amadou Moutada mi ngi ci nekk $20 dañ leen fekk fi ngeen nekk kii tamit téere la boo xam ne Serigne Modou Mamoun Niang moo ko def ci Serigne Touba taarixam ak koo xam ne ab xalifaam la seen i jaar-jaar seen taarix lépp a ngi ci koo xam ne pour nga ko danañ la fekk fa nga nekk nga wecceeku ko $10 lay wecceeku moom itam Serigne Modou Mamoun Niang bi nga xam ne taarixu Serigne bi ak ñu doon ay xalifaam kon nag jërë ngeen jëf ñu fas yéenaa dugg ci guddi gi ak Serigne Fallou Ndiaye jërë ngeen jëf